murid yi farlu nañ ca gannaaw Sëñ Tuubaa def nañ ca liñ mën lépp ba fi mu ne nii looloo ngi wéy. ba ca topp mooy jumaa ji atum wam sas la sëñ mat la nit ne ci lu ko Sëñ Tuubaa digle bindloo talab ba sëñ Mbàkke Buso sëñ bi lim daan ñàkk soxlaal tubaab yi jumaa ji ñoroon na ko ba mu bind di leen ñaan autorisation ndax boobu ñoo yilif réew mi sëñ Mbàkke Buso bind ko sëñ bi digal murid yépp ñu dajale àddiya kenn ku ne ñaar fukk ak juróom-ñett mu dajale ko ba mu mat juróom million lépp mu jëme ko ci jumaa ji tàmbali liggéey bi ci kanamam Sëñ Tuubaa tàmbali nañ jumaa ji ci kanamam safar atum hamsas lañ ko tàmbali ci atam mujj liggéey ci lu tollu fukki weer ba dul xijja sëñ gàllankoor yi bari Sëñ Tuubaa jox leen digal ñu taxawal liggéey bi fii tolloog jullukaayu ayit bi fi lañ jëkk a tàmbali jumaa ji ba loolu amee sëñ bi jox leen digal ñu taxaw ca muharram wa ca topp rek la ñibbisi Tuubaa waaye fekk joxoon na ndigal Cheikh Moustapha mii doomam ju mag fekk na sëñ bi joxoon ne ko ndigal nag lu man rek ci taxaw ko mu taxaw ko ci jumaa ji sëñ Mat Lamin wax na ci taarixul masjidayni na dégg naa ci sëñ Moodu Moustapha sëñ Tuubaa wax naa ak moom ci jataay boo xam ne ñoom ñaar dong la yàlla leen ñetteel nee na sëñ Tuubaa ne ko yow sama doom ji noonu la ko tudde fa ayyuhal walad na nga jël sa yitte yépp ak sa soxla def ko ci liggéey bii ma la liggéey loo muy jumaa ji na ko lépp lu la ca fekk ci coono na nga ko yanu def ci sa yitte jépp sonn ci bépp coono te bu ma ca laajate xalaat moom la ko wax mu ci waxinu wolof sax am nañu ne sëñ bi dafa àgg ak moom ci ne ko sama loxo damm na ci sa loxo damm loolu la wax Cheikh Moustapha ci liggéey jumaa ji sëñ Mat Lamin ne mu daal di koy saddal bayitu waykat wu mag boobu nekkoon ci al asrul abbasi di Abu Muaz Bushar ibn Burd bayitam mu si woowu nga xam ne xasida gu neex la mu tàmbale ko nubbitu qawman bihim jinnatun yaquluuna man dha wa kuntu al alam ma ngi wax ci biir xasida ga ida ayqadatka xurubul ida fa nabbih laha aamiran thumma nam am ñu naan umaran thumma nam boo tëddoon ba guddi noon yi yaalaak seenub xare ngir dal ci sa kaw Omar mi wala Amir sa loxo nday joor ne ko pëkk ba mu jóg nga ne ko xare baa ngoog bu jógee rek mën ngaa dem tëddaat nelaw ndax la ca war dana ko def muy soññe sëñ Mourou Moustapha bayit woo wan ko ne ginnaaw teg naa ko ci sa loxo sama xel dal na ci day mel na xare bi moom la misaale jumaa ji moo tax sëñ Mourou Moustapha gannaaw sëñ Tuubaa yitteem yépp ak yittey murid yeeg doomi sëñ Tuubaa yépp ak mbokk yi ñu jëmee ko ci jumaa ji kenn yendalatut kenn fanaalatut sëñ Mourou Moustapha gis nga coono ba ko ca tubaab yi teg lañ ko jëkk a wax mooy bagage yi yóbbu jumaa ji moom dara mënu koo yanu lu dul saxaar faaw nga gasub raay diggante Njaaréem ak Tuubaa daanaka juróom fukki kilomètre ne ko te gaskat yi itam amatuñ ko ndax suñ liggéeykat yi fi nekkoon di liggéey doxoon na si ba dem Madagascar ci beneen liggéey kon wutal sa liggéeykati bopp sa gaskati bopp te mënuñoo ñàkk mat téeméeri nit ak juróom fukk te boroomi kàttan la ñuy doon ndax gas dafa metti seenu dund yi dund ku baax la ñuy dundee 300 ngaraam kenn ku ne dana ko dundee te ceebu yàpp lay doon nga xam ne bés bu nekkoon danañ sóor ñeenti barigo genn wàll loolu tubaab yi ne ko faw noonu lay demee sëñ Mourou Moustapha nangu loolu ñu ne ko ñii ngay liggéeyloo di gaskat yi itam duñu ay technicien kon lépp luñ yàq yi fi jàmbor yuñ yàq yaa koy fay mu nangu loolu ñu ne ko tooli jàmbor yuñ jaar ndax gaz moom ab raay mënta jàdd tooli jàmbor yuñ jaar ñu war leen dédommagé yaa koy fay mu nangu loolu ñu ne ko juróom-ñaari at lañ la may ñu tàmbalee gas juróom-ñaari at fu mu matee te noppi wuñ dangay ñàkk liñ ci jot a def ndax dañuy dem ci beneen liggéey amuñ jot mu nangu loolu ndax la ko sëñ Tuubaa waxoon waaye far ci ñaari at ak ñeenti weer lañ gas raay bi mu àgg ma wax noonu far 1928 ba 14 février 1931 raay ngasum raay moom daal di àgg sëñ Mourou Moussa fay na ci fukki million ndax mètre bu ne ñeen fukki junni lañ ko ci fay ci juróom fukki kilomètres yi moo sonn ci lool ak crise ba amoon nag liggéeyu jumaa ji crise 1929 mooy tàmbale ko ci alxames ak talaata ja mooy tubaab yi doon wax jeudi noir ak mardi noir crise bu mberti boobu
nga xam ne moom la sëñ Moussa Ka doon wax ca xarnu bi kiris bu metti boobu ba naan kenn tëllatul loo joxe naar ca kiris ba metti woon ak ñàkk bon ci waaju baax. kiris boobu 1929 la woon ànd ak jumaa ji ànd ak coono yooyu kon sëñ Mourou Moustapha jànkonteeg moom waaye ànd ak loolu lépp ñu gas ko baraay bi ak 19 mars 1931 saxaar gi ca la jëkk a jóge Njaaréem ñëw Touba sëñ Mourou Moustapha ànd ak sëñ Bachir ak lenn ci ak doomi Cheikh Sidiya tubaab bi jóge Dakar ñëw Njaaréem ñu dugg ñu ànd ak ñoom Touba ak lu bari ci Cheikh chef de canton yi loolu coono boobu murid daj nañ ko gannaaw sëñ Touba ngir yitteegu ko saxaar gi yitteel waaye yemuñ ca ak moom bañ waree tàmbali jumaa ji dañ ko ne fii jumaa ji nekk da nga koy jënd ndax lu toll nii doo ko def ci suufus jàmbur ëllëg si biir nit ñëw ne maa ko moom 5 millions fayaat na ko ngir titre foncier Touba coono boobu sëñ mënu soo daj na ko ak murid yam ko àndaloon mu jënd 4 kilomètres carrés yoo xam ne titre foncier la sëñ Mat Lamin mi nga xam ne fekke na ko ci taarixul masjid yi nee na Zul Qaada 1350 lañ ko tàmbali muy 4 mars 1932 lañ tàmbali jumaa ji fanweeri at ak benn gannaaw bi sëñ Fallu ca la wax bayitam woowa kama kunta ta'mulu yaa xadima bihi hunita fi daari naimi jumaa ji ak mu julli ko 1903 di ci ndokkeel sëñ Tuubaa ci bayit woowu naal woowu gis nga la ca murid yi dolli gannaaw jumaa ji ci ay jumaa ak i jàkka ci biir dëkk bi fu dul dëkk bi kenn xamul lu mu toll kon loola itam murid yaa foo suñ ci gannaaw sëñ Tuubaa ci téeméeraat yi ci lu jëm ci jàkka ak jumaa tàmbaleeg jumaay Tuubaa la ca toppoon mooy ab jàngukaay xam-xam alquran ak xam-xam lañ cee jublu sëñ Tuubaa gannaaw ci dundam bu defee lam mën lépp ci wàllum jàng ci xam-xam ak alquran gis nga sëñ Mat Lamin ca Irwa ba muy melal Njaaréem fa saaratil qaryatu amara qaryatin bi masajidiha wa madarisiha alquraniya wal ilmiya nee na Njaaréem mujjoon na nekk dëkk bi gën a dund ci wàllu diine ngir ay jàkkaam ak i daaray alxuraanam ak daaray xam-xamam sëñ Tuubaa loolu la fi bàyyi waaye teewul mu bàyyi fi naal boobu gannaawam murid yépp mel ne nañ jëme woon ci jumaa ja rek ñëpp jëmee ko ci xam-xam ak daara alquran ak xam-xam sëñ Modou Moustapha gis nga ca Husnul Maab Tindodi fa la jëkk samp daara sëñ Maxtaar Jang Goyaar ne fa di jàngale lu bari ci njabootu sëñ Tuubaa gi tolloon booba ci xam-xam foofu lañ jaar jànge fa sëñ Abdou Lahad ñoom